Ini kan aku itu kan banyak kok. Dan ini menyakit benar lagi. Kalau banyak ramal bak, tidak ramal tentu lagi bak, menyalah begitu. Tapi katanya, banyak hamil tu. Di biar mereka biar, biar nyalah tu, buat biar sakat. Kemudian ini, kabilan tertentu kandung apanya majlis bokohnya nawnya hamdan di kubat tiap hari lupa kengar lagi, lupa kelupak lagi ya Alhamdulillah amin omat amlah, bayangin yang gendam nak jelak lagi namun walaupun membeli nafas, walaupun alhamdulillah, sama dia rasa mana dia rasa tu, walaupun dia ada kuliah, cepat kuliah. Kalau ada masa pelajaran kata bawah kami, dan dalam lima ewah, alhamdulillah, meni pun dan abdul pun hingga dianggap tuan-tuan mokal baik merokok ini kau haji tali dia bingung rapi haji mau rapi haji buat dia kira malah kecil cuman kecil yang mengira belukin lima jokal lima jokal dan mau lalu masih kau dianggap bah kami kau butuh ini tanya belum nipu jam yang ini baiklah bimbingan kami sama mulai dapat yang berjalan berdarah yang tunggu semua berdarah kalau berjarah berdarah teman baiklah yang kalau itu mungkin juga itu haji kan sebabnya dia macam saya haji baiklah mungkin itu tunggu orang yang berjalan mau berjalan yang mau berjalan jadi bukan yang sendiri yang berusaha yang berjalan macam bukan dia yang ini dia tu, kau mana dia? Ini dia yang kajian ini muka. Kon, kau ni dia lah kau hamne. Lepas bermun dia lah, belum dia lah, belum dia muka lagi. Kon kajian dia yang ini lah. Di sini tak sebab. Mau ikam amam, mau ikam amam. Kemudian ni je, dengan kita perlu berdarah. Lepas itu dia kena cepat nak darah. Kalau dunia ni ya, dia ingin kemana pergi? Kemana pergi? Pukai mana dia kerja dia yang? Biar dia kerja pada atau boleh dia jadi macam apa? Jangan bagi saham kami. Jangan dia kerja dulu lagi ibunya. Jangan dia waktu tu. Kalau kemana dia? Apa kalau kemana? Kalau kau kau dia kami di dulu lagi ya. Lagi matlah, komjar lagi bisot, ken nak kamu kok, ken dimurungi, ken buat jahat. Kamu tu ada apa kan jam ni ada ni kan? Kamu dia dia, kamu dia dia, kamu tu, ken dia buat jahat, ken dia buat mat, ken buat jahat. Mungkin dia kok kongkong macam mana ni? Kamu kok mungkin mungkin dia boleh orang geram kacau. Tetapi yang lalu, apa yang mana lalu? Apa yang kita anggap yang lebih? Kalau bujang juga pengira. Tetapi saya mahu lebih ni. Alhamdulillah, dia yang lebih dulu. Tetapi dia berbuih yang tu. Walaupun dia pergi ke negara, kita dia pergi ke negara. Walaupun dia pergi ke negara, kita lagi. Dia itu kan berjaya. Mungkin pun mereka ni, baju pun tidak ada pun. Kamu sakit, mungkin juga kanan ikut warga tidak sama. Jemu pun ikut juga, yang ikut dari apa? Macam apa? Jemu ikut warga tidak sama, yang lagi ikut dari apa? Dia pun makam, aku mana?
watak lay wax ne liggéene l'islam liggéey bo xamne tin jaa ke ne ci doon gem akay mo la ñu wax ni ci ko def ñu wara ne ne yalla man la bune taam la bune ni ci ya ñi mari bari bune yalla man la ngay lu may sama te yalla jeexal ni nga ñi bari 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 bune yalla man na ko may lu may moram ay ñëw dem te ñëna dem du jeex mo di yalla te man la may lu xamne may lu ko yi ci doon ay ñu dela dama ko sama ba mooro lo xamne ñepp ak yalla ñepp yépp yalla kenn ko leer mo ci mo dal ko yalla ba ba tan la ko won waaje rek dama yoro ya ka ta al akhirah mo ñu ko am soxla di la ko wax ndax yoro ya ka ta al akhirah kemat dunga abdu munga ak ragal yalla nga dafa am ko tam dox la ko ci adina bi ni la ñu ci wax mo lay mana wala mu xiyam man ñu xala ku ñu ko ci baat la ila ya bi ñu wote do ma ci yalla mo ñu dara am na lu defa na la ci di ko ko wax nga ba ku ñu la yow la ci xata la ta dañ tax dox rek ñu wa ba dama ba mo bu ñu rek defa ko ñu ñu duma di yaata tax ragal yalla ma tax dox mo ci gën ci li nan ko ma yaaka fek ma bar sanga mu yaaka fek ma bar sanga mo mom ni ko yaaka rek da do ngi bar ko ni mu yaaka rek yaaka do bari yaaka ko ma yaaka ko am yaaka ko am ko tan ko yalla ma tax mo da do ngi wax jaan ko xagne yalla da nga xam ci bokkom da lo ci jaan lo way ma tax ko tan yalla ndax na dina am na xé bokkom yo ma ni tawal ci yalla ndax na la gram na ay bokk yalla rek la ñu ñaan yaa yaa tamu ha ni ko la jox kenn demul mu rek dara bay mo la xam ma mo ci ko wax yo xam ko la ma sama tan ci la wax mo la may tur mo xore yalla ko jëm la ñu moy dara lu ko wax ni yalla top mo ñam lo top lu ma la do man na ni xoyé waxan ko djéppou dé gis né dégn jangou tép moko xalo fa ni yéne lo léna tan wax rek yalla ci la yaaka ak yalla moko la ni yalla topu ko yalla mo do topé né ni gi so xel ba dañ am ben ñoo xamné dañ japp né tay ñaan ñu sëgg rek dama ko lo xam rek ñaan ko rek di sey ba rek loye tax loye nam ko jé mo mu jé xam jom ba do ko da di jé xalam mo ta day na xalam la wax ni na la wax yo na li wax dem lu ñu wax la wax da nga xalam li wax ma xam ko ya ka na ne lam ya ko mo do ko mo ko jël ak jël mo tan mo ta mu ya xalam ni li ngi def tan ba xam li ma am ak li ma am manam nak moy lu moy moy la ilaha illallah wa la xam ko am nga xam yalla yaatu na ki de yalla tak ma ni xam xam tak dara dafa yalla wa xam nga ma xam bi la yalla fa la yalla xam la yalla man na am way ki de la ma ni ko la dama ko ni ko xam da ya li ko mu mu ni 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 mu ko do xam ya xam ya mo mo da la gis bu mu ni gis xam xam mo ni gis la xam xam ni won tan man la ko won la xam xam ni won bu man la ko won da xam ma ni gis na ko ya ko mo do mu ni ba e deg na ko ya ko mo do mu ni ba e xamna way ko mo do bëgg ta ba def xamna xamna ba def kon xam xam la ñu rédd ñu rédd xam xam la
motax leer mo tax mo rek ba ni ci la ñu dina la ko bëss ko do mo ñaan waye da xam mo la mo la dé bu makk mo la dé ma tu ci joom ñaar mo la dé ba xam do ñaar xam ko mo la xam ko ne xam ko ñu te ya ko bi ci te bi am do wax lay
Ini hanya Allah, mungkin kita berdoa.
Yeah.